alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim ya himmatu shaykh udri lana bi hadha al mahdar والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan di jiital ci nuyoo bi xalif Cheikh Mouhamadul Kabir min Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu mu nekk nit ku baax nit ku oyof nit ku wàccee boppam nit koo xamante ne fépp foo xamante ne njëriñ nekk na fa rek dina fa teg tànkam donte léegi-léegi wér gu yaramam du ko ko may. ñun xam nañ ci dara ndax fépp fu mu mës a tukki ci àdduna bi su wàccee su déggee ni ñu ngi foofu noonu dina yëkkati téléphone am woo ñu ñëw ci hôtelam mu ñaanal ñu yàlla dénk ñu yëkkati dara jox ñu te dëgg-dëgg loolu mënoon na ko ci bañ a fekk waaye loolu lu muy tegtale rek mooy fépp foo xamante ne njabootu Cerno nekk na fa moom mu ngi koy sàmm di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. di nuyu Cheikh Mouhamadul Habib nga xam ne mu ngi fi woon sànq dem. moom it mu nekk koo xamante ne dëgg-dëgg lu ko njabootu Cerno teg fii ci Dakar matee na ko ndax tey lépp loo xamante ne ñu ngi ko fiy def fii ci Dakar moom xaasatan ci as-sidq wa saadixin lépp lu munti xew ba si juróomi julli yu ñuy julli ci jumaa ji sax léeg-léeg day ñëw jàppale ñu ci waxtu yi léeg-léeg nga julli bi gaaw mu woola ne la mankat bis àndoon naa ak sa baay dem ba Cerno génnee àdduna ñuy wër di dem ji ziar ji mbokk taalibe yi mu ne bis mu julli ba pare Cheikh Ibrahima Sall radiyallahu taala woo ko ne ko yow say jëf du bokkul ak jëfu ñeneen ñi ndaxte yow soo jëfee dañuy xool ci yow te loolu leçon yooyu noonu daf ñu ko daan jox saa su ne te loolu ñu ngi koy jëfee ba léegi gis nañ ci njëriñ waaye di nuyu tamit Seydi Mawlaaya Cheikh Abdoul Baaxi moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax ndaxte taxawaayam ci xadara bi depuis que ba sëriñ bi génnee àdduna ba léegi seen taxawaay kenn naa tablewu ko lépp loo xamante ne xew na fi teg nañ ci tànk ba ci njaboot gi lépp lu munti xew rek ñu ngi ànd ak ñun ci zaahir ak ci baatin di nuyu tamit Cheikh Amar Deme man dama koy wax sama sëriñ nga waaye sama mag nga lu tax ma koy wax ndaxte moom nu ñu Cheikh Ibrahima Sall rek radiyallahu taala yaree moom it noonu la ko yaree ci benn kër kon njabootu Cerno dëgg-dëgg képp koo xamante ne toog na ci mbooloo mi war na leen ñaanal yàlla yàlla gën leen dëgëral ndax ñoom lii rek wane na ko fépp foo xamante ne manto Cerno mu ngi fa ñoom dinañ sol seen dàll dem xool naka la njaboot gi toogee te dëgg-dëgg gannaaw ñoom ñu bari njëriñ leen te ñoom seeni njëriñ suñ ko amee dafay am jeexital ci ñun kon dëgg-dëgg war nañ leen ñaanal yàlla man damay faral di wax ni fépp foo xamante ne toog nañ fa sax yëkkati kàddu seen kanam dafay diis ci man
waaye gannaaw dañ ñoo ñaan ngir ñu yëkkati kàddu dëgg-dëgg lu mënu la di nuyu borom jotaay bi di imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye di jotaay bi képp koo xamante ne xool na ko dëgg-dëgg di nga xam kan mooy borom jotaay bi Cheikh Ibrahim Sall radiyallahu anhu daf ñu doon jàngal ni wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tazakkarun lépp loo xamante ne yàlla bind na ko rek bind na ci góor ak jigéen te boo xoolee liggéeyu Cerno ak Cheikh Ibrahim Sall radiyallahu anhu nga xamante ne seen ruux yi ba muy sëy ñu bari ci mbooloo mi nekkuñ fi woon waaye tey gis ngeen doom yi ñu jur te loolu dëgg-dëgg képp ko xool jotaay bi rek sa xel dafay dem ci waxu Barham Diop boobu oustaz Barham Diop rahmatullahi alayhi di wax ne tilkal athaaru tadullu alayna fanzuru ila al athaari baadana jeexital yi ñun lay tegtale rek xoolal jeexital yi suñu ginnaaw waaye dëgg-dëgg mun nañu wax ni imaam mooy nangu ñaanu Cheikh Ibrahim Sall radiyallahu anhu damay dégg ci soxna Fàddem ataallahu umraha muy wax ni Cerno daan wax ni wàllu yàlla boo gis buy dund dafay ñaan yàlla bu génnee àdduna am keneen ku ko wuutu ci ginnaawam di def lam daan def taxawee lam daan taxawee te loolu noonu mun nañ ko seedal ci imaam Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye alquran daf ñoo wax ne wa ma shahidna illa bi ma alimna tey imaam balaa ngay xam liggéeyam dëgg ak njëriñ gi mu am ak solo gi mu am mun na la rek vendredi jot mun na la kaay nga wuutuma nga ñëw taxaw ci minbar bi dëgg di nga xam ne ndekete imaam lu mu doon daj nekkul ay caaxaan man xam naa ci dara léeg-léeg su may waajal xutba sax dama naan ndekete imaam lii lay daj ay at lii la yàgg di dund waaye li ko may tey mbooloo mi ak nit ñi nga xamante ne wuyu si nañ ko nekkul rek dafa tëdd di nelaw déedéet dafa liggéeyal sëriñam ba sëriñam gërëm ko kon lim ñuy tegtale rek mooy àndoo na dëggu na sell comme ni ko suñu baay waxee alxaaji Malay Tall mu nekk àndoo goo xamante ne àndoo bu dëggu la ñun xam nañ ci dara ba ñuy xale ba léegi ndax imaam mii jàngal nañu Cheikh Ibrahima dénk nañu ci jumaa ji mu ñu jàngal arab te boobu lii mel woon nii waaye bis moom moo ma waxal ci gémmiñam mu ne ma ba ñuy dem Amérique samay morom yu ma waroon àndal dem Amérique tey jii nii ñeewuma ci kenn au contraire ñoom sax ñoo ma ñee te loolu dëgg loolu sant yàlla la mu ngi junj ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñuy wax ni masalul jaliisu saalix wa sawi ka xaamilil miski wa naafiqil fakir bi maanaa toog ak nit ku yiw ak nit koo xamante ne safaan la mu ngi ñuy jox misaal mi mel ni jaaykatu gët ak lan ak ki nga xamante ne dafay liggéey ci safara jaaykatu gët soo àndeek moom wala nga toog ak moom lu mu néew di nga xencu ci gëtam wala mu mosal la si ci loxom wala nga am si xet gu neex waaye ki nga xamante ne dafay liggéey ci safara soo ko seeti jee mun na lakk sa yére wala nga jëlee si xet goo xamante ne neexul kon dëgg àndoo bi lii mooy dëgg àndoo ñun ñi nga xamante ne nag ñun ñoo juddu ci sëy bi nga xamante ne ruuxu Cheikh Ibrahim Sall radiyallahu anhu ak ruuxu Cerno sëy nañ si ñun ñu judd si dëgg ñun war nañ say sant yàlla bu baax a baax te it jotaay bii nga xamante ne yàlla may nañu ñu teew fi jotaay la boo xamante ne jotaayu barke la
jotaayu yiw la, jotaayu yërmande la, jotaay la boo xamante ne képp ku fi toog mun na nooyi goo xamante ne texee di dootu ci topp, te yàlla nañ ci yàlla boole. jotaay bi yàlla na nekk jotaay boo xamante ne kër bis penc ci suuf bu nekk ci jotaay bi mu seede ni jotaay bi yàlla nangu na jotaay bi nii. imaam Xasan radiyallahu anhu daf daan wax ni su fekkente ne baaxul fekk yow dafoo ko ci sa jëm bopp bëggoo lu baax sa bopp nga bëgg, waaye ku def lu baax rek ak ku mënti doon war na laa neex. kon jotaay bi ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax, te it buñ ñëwee ñu jox ñu en tant que kàddu njaboot gi lu ñu mën a wax mooy alhamdulillah. alhamdulillah mooy liggéeyu sëriñ bi ndekete taxawul mu ngi jëm ci kanam, te mbiru yàlla moo demee noonu. mbiru yàlla amul tànku gannaaw, tànku kanam rek la am. waaye mënuma joxe kàddu gi te nuyuwuma muxaddam yi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew, moo xam muxaddamul xadim wala muxaddamul xadis, ñu jiitu ñi ak ñu mujj ñi ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen wàccee seen wàccuwaay. waaye di nuyu suñu yaay gi nga xamante ne ñu ngi ànd ak moom pare na bu yàgg taxaw du ñu xaar ne nañ teel a dem. ñun ñoo gàttañ lu rek di xaarante, waaye ba ma ñëwee wax naa ko imaam ne ko ñu ngi si jégalu bu baax a baax ndax jotaay bi kenn waruñu fi woon jiitu. bu weesoo loolu may sàkku ci njabootu Cerno ak imaam Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye ñu ñaanal sama rakk yi, ñaanal sama mag yi. Mariama Ibrahim mu ngi fi, Fatima ànd ak Cheikh Saïd ak Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ñaan leen yàlla. jumaa ji dëgg-dëgg ku nekk xam na ni jiite julli juróom yombul, tey kuñ ko fi dénkoon nga xam ni yombul, ndaxte doo am benn jot, doo am benn temps, te ay xale ñoo ko yow ci jumaa ji, juróomi julli yëpp ñoom ñoo koy mate ci jumaa ji. dëgg-dëgg amatuñ benn yitte, man sax dama leen di yërëm, su ma leen xoolee damay am yërmande ci ñoom en tant que samay rak. nga xam ne bu ñu waroon génn sax ñu ngi xaar après gaye, wala ñu ngi wax ni jëlal tisbaar bi ki jël tàkkusaan bi, man ma jël timis bi ki jël gaye bi. ni ñu koy awantee dëgg-dëgg ñu nekk ay xale, ma xam ne ñii jar nañ ñaanal yàlla, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax ne alxalqu kulluhum ayaalullah ahabbu nnaasi anfaahum li ayaali. képp koo xamante ne ñii ñëpp ay njabootu yàlla ngeen, waaye ku ëpp njëriñ ci nit ñi mooy ku gën a bëri ku ëpp njëriñ ci nit ñi, ku yàlla gën a bëgg mooy ku ëpp njëriñ ci nit ñi. loolu rek laa amoon loo xamante ne maa ngi koy dénk njabootu Cerno, ngi ñu ñaanal njaboot gi bu baax a baax, ndaxte seen nekkin am na njëriñ. di gërëm képp koo xamante ne teew na ci jotaay bii nii, di ko ñaanal yàlla. képp koo xamante ne andi woon na fi xaajo, yàlla na yàlla faj xaajoom. képp koo xamante ne andi woon na fi tawat, yàlla na ko yàlla saafara ci barke njabootu Cerno gii toog. in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah. alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.